Mazao TV. Mazao TV. jërëjëf Der jërëjëf naataango yi ak sunu gan yi ak sénégalais yi ñuy seetaan ni ko ñëpp defee rek may am kàddu njàll aussi à l'endroit de toutes ces familles touchées te Sénégal yëpp la ñu touché loolu aussi pour man beneen correction la bu ñu war a def mooy ñu xam ne ñun ñëpp kenn ku nekk ñëpp la ñëpp ñit kenn lañ donc te loolu pour man cette volonté commune de vivre en commun nation bu ñu ko bëggee tabax foog ñu xam ne yitte bu mag lañ war a am pour que kenn ku ci nekk comprendre ne kenn ku ci nekk sa morom nga ba bu lu métti dalee ci kenn ñëpp mën ko ressentir ndoo mën ko méttitlu comme ni mu waree donc di leen jaale ñoom ñëpp di jaale tamit di jaale aussi les mamans surtout nga xamante ni dafay métti ci ñoom tombeek aussi 8 mars ñuy bàyyi xel aussi toutes ces femmes qui perdent la vie en la donnant parce que dafa am Sénégal ba tey ñoo xamante ni may wax ne bu jigéen ëmbee Sénégal koo romb ñu ne yàlla na nga mucc parce que xam nañ ne le risque il est grand tey rek maa ngi yendu ci biti hors de Dakar mais tu vois un peu li ñuy wax fii yëpp da nga koy gisaat soo génnee jigéen ñooñ ngay romb ci tali bi yëpp ñu toog ñu yor ay buy ñu yor ay gerte ñu yor nangam ñu yor nangam honnêtement da ngay gis ne il y a deux Sénégal totalement différents totalement lu ne fang nag kenn du ko jeex pour man ñun ñëpp benn ennemi la ñu am aujourd'hui c'est l'injustice ci forme bépp injustice ci forme yëpp inéquité sociale ci forme yëpp ñun ñi nga xamante ni yàlla dafa dogal ñu dëkk ci Sénégal de l'intérieur dañuy gis ne sunu progression yëpp daanaka da ngay gis ne ay échappées solitaires sax moom moo ci am parce que l'inégalité des chances dafa nekk une réalité extraordinaire yenn saa yi même l'information à un certain niveau pour nga am ko pour xam concours bi nga war a def kañ la war a am accès ci yi ñuy wax les mécanismes encore une fois de l'État yi ñuy def pour war ko mettre à l'endroit des jeunes et gis na yooyu am na foo xamante ni sax boo fa dëkkee pour nga jot ci problème la pour nga jot ci nga gis koo xamante ni dafay passe ñëw ba Dakar juste pour venir prendre une information donc loolu yëpp pour man aussi c'est des choses qu'il faut régler définitivement il faut l'attaquer il faut aussi qu'on nomme les choses je pense que aussi ñun difficulté bi ñu gën a am mooy loolu jamono bi ñëpp ngi woote apaisement ñëpp ngi woote jàmm c'est bien beau ñun ñëpp dañuy woote jàmm te soxna si ma koy delloo njukkal tudd na léegi la plateforme des femmes pour la paix en Casamance man mii je suis un ambassadeur pour la paix femmes yooyu ñoom ñoo ma ko def parce que képp koo xamante ni am nga une voix qui porte li lay dimbali mooy nga fexe jàmm am parce que bu jàmm amul dara du am mais jàmm dafa am loo xamante ni moom moo koy laytaay fin wu processus la processus boobu nag justice ci la bokk équité sociale ci la bokk amul société bu amul problème amut mais li métti ci société mooy ñenn di am problème ñeneen ñi di leen ko teg ñooñu di leen ko teg dem retranché wu daa di nga xamante ni tu vois des zones des espaces où la vie s'est totalement retirée totalement les gens sont à des besoins yoo xamante ni très sincèrement c'est des questions de survie je veux bien que les gens soient à Dakar je veux bien que les gens portent ce combat pour la justice mais bu fekkee ne yow da ngay négocier aussi sur le dos des populations ça pose problème parce que nekk Dakar tu ignores totalement la réalité bi nga xamante ni moom moo nekk à l'intérieur du pays wala dans les banlieues une réalité extraordinaire nga bëgg a ñëw ne damay wax au nom de ces populations-là ça pose problème et c'est le problème que nous avons tous dans ce pays et dans beaucoup de pays africains les députés deviennent des députés de la capitale tous ceux qui sont nommés quittent leur ville ñëw tout le monde se bat ñëppay xeex pour am lopin de terre à Dakar parce que wóor na leen ne fa nga dëkk moom boo fay wut kër sax c'est pour des raisons politiques et politiciennes pour boo demee am fooy recevoir ses militants et on ne règle pas la question de la pauvreté on l'entretient on ne règle pas les problèmes on les déplace boo demee ci sunu budget ni ñu koy tëggee da ngay gis ne il y a une volonté manifeste d'entretenir les couches vulnérables ci pauvreté boobu ak paupérisation boobu nga xamante ni da ngay bëgg xëy na saa boo leen soxlaa rek ñu jóg on parle de l'autonomisation des femmes mais on en parle depuis 60 ans les femmes trinquent ba fii may wax ak yow on parle des jeunes aujourd'hui pour man
dafa am solo trop ñu waxtaane ko parce que réewu ndaw la ñu yor waaye nag sëriñ bi loolu ñu leen dikk du da ngay bàyyi ba ñu egg ci état bu jeunesse boobu nga ne ñu régler ko c'est depuis la petite enfance depuis ni muy progresser la nga war a def ci moom ci citoyenneté la nga war a def ci moom ci volontariat ba nga xamante ni bu accès foofu dina xam li ko war ci réewam. Madame Diaw junj na ko d'ailleurs dans ce domaine. waaw donc di nga xam ban rôle la war a jouer ak lan la war a mën a def donc mbir yi pour man c'est un combat de génération du ku ñu wax nee ñu suñu président Macky Sall waxee nañu les problèmes qu'on a remarqué mën nañ ko régler ci benn at wala ñaari at wala ñetti at c'est pas conforme ak li nga xamante ni moom mooy réalité bi la réalité mooy que ne am na ci loo xamante ni da ngay jeter les bases ñu fas yéene ko régler définitivement moo tax ni nga libalee ce sujet bi ni c'est tellement important plus jamais ça mais le ça c'est quoi plus jamais ça les conséquences wala les causes lépp Pape Djibril lépp donc il faut que ñu d'accord ci le ça si le ça mooy les causes loolu nga xamante ni moom moo jur les conséquences donc nañu régler le waxtaane li nga xamante ni aussi c'est une violence qui s'est exprimée d'une façon malheureuse ñëpp déplorer ko mais tout le monde avait vu venir malheureusement. Charles bismillah. waaw jërëjëf Der dinaa jaar fu ñëpp a jaare di jaale famille yoo xamante ne ñàkk nañ seen ndaw les blessés de quelque bord ñu bokk aussi bien des manifestants que ñoo xamante ne ñu bokk si takk der yi les hommes de tenue di laaj aussi que quand même une enquête soit menée parce que quand même il faut que ñu def une enquête sur les morts des choses yoo xamante ni qui se sont passées qui sont inacceptables faaw mu leer et ça doit aller jusqu'au bout c'est bien de passer de parler tey d'apaisement man duma perdre sama temps si yooyu parce que certains ont voulu que ça se passe comme ça il y a eu des morts fii laa fi toog wax il y a eu des morts donc man duma ñëwaat si loo xamante ne def nañ ko ba pare quoi ku nekk si sa conscience boo amee sa conscience da ngay xam loolu te da nga ne plus jamais ça je te dis c'est désormais ça c'est-à-dire que il va falloir quand même qu'on se dise des vérités et ça commence par ça d'abord pour moi commencer par les jeunes dans nos pays les jeunes ne rêvent pas ils vivent dans le cauchemar mënoo nekk ndaw di am problème mu emploi ce n'est pas possible sa place fan la sa place bu nekkul école lycée mu nekk centre de formation pour au moins nga am benn métier boo xamante ne da lay may dans le cadre de l'entrepreneuriat nga mën ko def sa place lan la transmission de la connaissance nu la koy jox langue boo xamante ne ba ngay jógee say parents di ñëw école nu la koy teg ci français mu nekk sa premier traumatisme psychologique ba ngay dund ça fait 60 ans que des gens disent parmi les hommes les plus intelligents que le Sénégal ait produit Cheikh Anta Diop ñuy teg di perte suñu temps di jox xale yi loo xamante ne déperdition xale bi balaa moo egg troisième ou day ñëw dugg déggul français parents yi dégguñu français mu ñëw ñu koy làkk français ou il ne peut plus jamais entendre parler de la connaissance et du français et c'est ce qui fait que aujourd'hui mënatoo def émission en France si biir dëkk bi te ñu waxuñu la def ko en wolof parce que nit ñi comprendre mais nit ñi bu ñu comprendre le français te jàng lu ñuy jàng en français lu ñuy def fu ñu jëm c'est quoi l'avenir de ce pays là on est là tout à être là faire le fier nañ wax wolof bu kenn wax lii bu ko te xamoo dara foo jëm demoo fenn on t'apprend pas les mathématiques on t'apprend pas les sciences on t'apprend pas la médecine on t'apprend rien en wolof nga bëgg a yow tey man mën naa fi toog ku ma gën a dégg wolof di ma balbati ping pong ma def la lu ma neex pour la seule et simple raison que dégguma ko jànguma ko et pourtant dans ma structuration je sais le faire dans les concepts je sais les développer mais en wolof je vais me faire avoir donc faaw ñu toog ñu waxaat alors plutôt que toog ñuy waxaat faaw ñu toog ñu jëf tu dis plus jamais ça c'est désormais ça on se regarde dans le blanc des yeux qu'est-ce qui nous est arrivé xanaa nag du ñu toog fii di wax apaisement te ñu wax ce qui nous est arrivé ce qui nous est arrivé ce sont des gens yoo xamante ne c'est vrai je suis tout à fait d'accord avec ce que dit c'est Sophie Sophie Gueye tout à fait d'accord avec vous tout à fait d'accord couche bu nekk manifestation bu nekk centre d'intérêt bu nekk mais tout ce qui s'est passé foog ñu analyser ko moi je suis d'accord qu'on à la limite mën naa comprendre ñu saquer ñu piller mais pourquoi on brûle c'est quoi le projet derrière tey fii il y a des gens qui ne peuvent plus vendre du matériel qui ne peuvent plus vendre de l'alimentaire des importations vont augmenter ça profite à qui faaw ñu toog waxtaan faaw que les enquêtes se fassent jusqu'au bout faaw qu'on aille voir les téléphones les conversations téléphoniques qu'on aille chercher ce qui a été dit et comment ça a été dit je pense que c'est ça un État c'est vrai que concession oui mais concession sur quoi sur le mot
consensus mou pour que nous recommencer. Je t'ai dit c'est désormais ça. Je suis pas d'accord avec toi Sophie damay ñëw sa kër lakk ko oui loolu moo xew Sénégal nanguma je suis pas d'accord avec toi damay ñëw sa kër ma lakk ko ba pare ne la oui c'est comme ça bind ko réseaux sociaux yëpp depuis quand on est comme ça je suis pas d'accord avec toi ma ñëw casser sa kër mieux ñëw ça vandalise la gànd ça veut dire quoi ça je suis pas d'accord ba def je dis il s'est passé un certain nombre de choses yoo xamante ne où on fait dans la fumisterie que nous avons l'habitude de faire et-on plus jamais ça c'est toujours ça et désormais ne sera que ça veut dire que on va faire les locales on va attaquer parce que des gens kontaan ñu ces résultats yi ñu jox on va faire des législatives 2022 ñu attaquer ñu dem présidentielle boo xamante ne nag saa waaye foog ñu wax ko parce que tam lu ñuy dund nii je suis tout à fait d'accord que si les gens avaient réagi en leur temps parce que un peuple aussi c'est sa couardise yoo xamante ne peuple doo ragal doo xaar ba li dem ngay commencer di wax nous avons fait un référendum en 2016 sénégalais yi voté ko mu leer si ñëpp wala leerul si ñëpp parce que bu leeree si ñëpp on peut pas parler du troisième mandat faut qu'on se dise les vérités bu leeree si ñëpp on peut pas parler du troisième mandat et pourtant ñoom ñoo agité troisième mandat ñëpp ne teg complice silence coupable de tout le monde 31 décembre président de la république wax journaliste yo ba ku fi wax troisième mandat boo bokkee ci gouvernement ne président bokku ñu dàq la ku fi wax troisième mandat boobu nga waxee ko noonu amul coow par ñu dencal ñu téye la voilà des choses yoo xamante ne qui doivent être claires les politiques sont là pour faire 5 ans un mandat par rapport à leur nomination ou leur élection et ils s'en vont pour la seule et simple raison que comme l'a dit Sophie c'est pas eux qui ont le monopole de la connaissance transfuse ba pare ñu war a gérer le pays ce n'est pas possible tout ce que nous avons vécu dafay démontrer benn malaise dëkk boo xamante ne dafa tas dans ce pays il va falloir fondamentalement qu'on se dise est-ce que waa armée war nañu continuer di voter c'est une question que moi je mets sur la table parce que boo toogee tey dans les casernes on ne parle que de politique et ça je tiens ça de plusieurs de militaires de gendarmerie on parle que de politique les hommes de tenue doivent servir la République parce que ce qui s'est passé les faiblesses incroyables yoo xamante ne noté nañ ko ci biir les opérations yoo xamante ne gis nañ ko ci kaw le terrain mais c'est des opérations qui donnent quand même certaines idées par rapport à leur déroulement par rapport à leur opérationnalité par rapport même à leur projet et stratégie c'était quoi derrière nga xamante ne que du fi xew dañ ko planifier moi j'assume ce que je dis dañ ko planifier dañ ko orchestrer ñëw ba fii vous savez moi dootuma xale la retraite c'est bientôt le grand jour de ma souffrance moom mooy toog su may mbokk ñu nekk États-Unis René Lake maa ngi koy nuyu ñëpp su ma yaay 88 ans di ma woo téléphone 2 heures du matin c'est-à-dire je pour la seule et simple raison que ñoom ñëpp dañu ragal quoi c'est-à-dire qu'on en arrive à ce que Bouba c'est pareil ça doit être pareil boo génnee rek sa soxna woo la 40 000 fois ne la ñibbil ñu ne loolu lañ bëgg ci Sénégal c'est ça qui va régler ce problème dans ce pays-là et on veut là dire ay apaisement ay concessions non on est en train de on ne règle pas un problème en ne le tranchant pas tey je pense que si lu ma jàng si lu ma gis faw que militaires yi ñooñu ñëpp tous les hommes de tenue là la question pour moi elle s'impose ils redeviennent des républicains ils ne votent pas ça n'engage que moi les jeunes 11 millions chaque fois je le dis nous avons 70% de jeunes qui ont moins de 30 ans c'est 11 millions de Sénégalais 44% des Sénégalais ont moins de 15 ans est-ce que les gens s'en rendent compte 44% des Sénégalais ça veut dire près de 8 millions de Sénégalais plus de 8 millions de Sénégalais ont moins de 15 ans ngeen bëgg ma nekk y a un problème dans ce pays-là mais parce que tout simplement ñoo xamante ne ñoom ñoo war a diriger parce que le grand problème de ce pays-là aussi faaw ñu wax ko tu ne commences à servir ton peuple que quand tu te retrouves au sommet de l'État oui c'est quand tu es en haut là nga gis 16 millions de Sénégalais nga xam seen problème mais quand tu n'as pas 16 millions de problèmes de Sénégalais en face de toi tu n'as pas 16 millions quand lu ñuy def ces enrichissements sans cause pourquoi faut-il que ñu xaar que nit ki pare le pouvoir pour ñu ñëw porter ko nu mu tudd yóbbu ko def fi ay procès alors que le gars pendant tout le temps il a pu faire tout ce qu'il voulait en dilapidant l'argent du peuple mais on se moque pourquoi faut-il que président de la République taxaw di la ne moi les dossiers je le mets sous le coude mais au nom de quoi comment le président de la République peut regarder les Sénégalais dans le blanc des yeux ne leen vous vaccinez pas je donne les vaccins les brassards vous les portez je ne les vois pas
C'est-à-dire, je prends l'argent, je fais. Je suis désolé. C'est l'État qui fait, c'est pas je. On a fait la dégâts, médiateur de la République, parler à la première personne de. C'est un très bon discours. Je suis désolé. La République, elle ne parle pas comme ça. Il va falloir que nous donnions à la République ce qui appartient à la République. Nous donnons au peuple ce qui appartient au peuple. Nous donnons à l'opposition ce qui lui appartient. Vous faites qu'un temps, nous sommes dans un pays où plus personne ne respecte les institutions telles que moi je l'ai vu. Dans ce pays-là, nous donnons parce que pour moi, bon, tout le reste, c'est du verbiage. Ok, respect des institutions, foofu la daanele bu ñu ko temps bi permettre dinañ ci dugg. Malal, à toi, xam naa ne yow comme yaay représente li ngeen di waxee seen terme yi banlieue.